ay jamono day dañu ne woon Sénégal fa nga nu jëlee fa nga ñu jëmee ko gën tribune yéene kaay ne saa si tembe day Sénégal mi ngi tegat-tegateeg ñun jëmañu foo xam ni ndox amu fa saa si tembe réew mi lépp daal di metti tribune ne ko fam nu jëmee kay ndox dafa sax faf amul réew mi daal di metti lool situation économique boo xam ne bu réewum Sénégal daanaka ay taf yëngal lambaatu dong lañ nekkee yéene kaay des médias bi ne ma banque mondiale de moo taxit daal dinay tiital lool réewum Sénégal aku gafaam ay plan di feem yoo xam ne tegoon nañ ko ngir xeex covid 19 daal di yokku nag jafe-jafe yi nga xam ni fëqal na poosug réewum Sénégal bor bi nag daal di ñëw daal di nuy faagaagal fayal laaxu bor bi nga xam ne ameel nañ ko bitim réew soo ko xaymaa ci sunu PIB ma nga toll ci téeméer boo jël juróom-ñaar fukki ak ñett te ci biir 2022 bi boo moytuwul nag mbir mi nag dina yokku téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ak juróom ba teg sax benn faf xiif mar ak jaaxle saa si tembe moom moo am ci réewum Sénégal tribune yéene kaay ne ma ak ay faatu yoo xam ne doy na waar lool ci tali bi yéene kaay bi ne ma waa milliards yi nga xam ne nee ñu def nañ ko ca feera ba moom fu mu daal di mujjee yéene kaay bi dee média bi nee ma faatu yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi ab dal daal dinay daanu ca diwaanu Kaolack ñaari nit daal di cay ñàkk seen bakkan libération yéene kaay ne ma yokku ca ñett moom Mamadou Sow mi nga xam ne moo dëkkoon ca immeuble ba ak ñett ci soxnaam ak ay njabootam moom Mamadou moo mais fekk nañ ko ci suufu xeeri mu daal di faatu gis nañ néewam laataa moom yéene kaay bi ne ma soxnam moo faatu woon ak bébé boo xam ni ñetti ayu bés dong la am mu ko doon nampal beneen ouvrier bu doon liggéey moom it ma nga ca suuf ba nii kenn gisagu ko fukk ak ñett ci lim ñoo am ay gaañu-gaañu ci immeuble boobee daal di daanu ñett ñi ñu ngi ci état goo xam ne daal dinay metti ba jéggi dayoo libération ne ma talaata ji rek am na benn immeuble boo xam ne nërmeelu na moom it ca diwaanu Pikine ñetti nit am tey gaañu-gaañu tribune yéene kaay ne ma ab bassin de rétention ca diwaanu Mbàkke xewar ñaari xale lañ fa fekk ñoom it ñu daal di faatu booba ñuy naxarloo faatu yi nga xam ne mi ngi am ci anam yu doy war ci réewum Sénégal waa Grand Place ne ma sa xol jeexagul de buñ la limalee indien yi nañuy def feer bu réewum Sénégal gii wallaay boo kar jaagul ma xam ni ndaanaan nga yéene kaay bi ne ma indien yi ñi ngi caxat-caxatee suñu feer bi ay service su état bi nag di leen ci jàppale ñaari société yi nga xam ne Sénégal la ñu bokk te di liggéey ci li ni mel mënuñoo laal feer ndax indien yi ñoo ci teg seen loxo waxtu woowu nga xam ne fii ci réewum Sénégal 300 000 tonnes la ñuy soxla ne ñu 145 000 tonnes sax mënuñu koo gis lépp loo xam ne ci feer la bàyyeekoo fii ci réew mi indien yi dañ koy jëlee ci réew mi daal di yóbbu diggante Inde ak Dubaï duñ ko sax jaay sénégalais yi faf waxtu wa nga xam ne ña ngay jooy feer boo xam ne daal dinay manqué amul ci réewum Sénégal cher fi lool moom nguur gi ci boppam moo créé ñaar ci société jébbal fanweer ak juróomi nit ay licence waxtu woowu ñoom ña ngay liggéey jël feer bi di ko yóbbu Inde waa Grand Place ne ma nee woon naa la boo déggee lii boo amul ñaan dëgg cardiaque laas yéene kaay ne ma ñeenti millions ci réewum Sénégal waxtu woowu soo moytuwul nag daañu faatu ci mort subite ndax woppu cardiaque lii ko di jéene ma boobu ñuy liggéey ci santé ñi ngi waaj ñaari fan yoo xam ne dañuy gréew tribune yéene kaay ne ma président Macky Sall moom di waajal ñetteel bi mandat nice yéene kaay bi des médias bi ne ma dëgg-dëgg boo xoolee mbir yi ni muy doxee président Macky Sall nag bëgg jël ñoo xam ne dañoo sàcc suñu moomeel daal di leen di jébbal impunité maanaam kenn du leen toppe dara ñoo xam ne ay escroc lañu ñoo xam ne ay reykatu nit lañu diggante 2000 ba 2022 waa ji bëgg leen baal seeni jëf loo ci mënti waxit moom président yoonu ñetteel bi mandat la nekk le mandat yéene kaay ne en tout cas jéggalu Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall mii dafa mel ni nag moom président Macky Sall ña nga xam ne def nañu ay guuta ci sàcc suñu koom gi ñoom ñooñee nag la bëgg rawale le vrai journal ne waaye tam bëgg a xaajale opposition bi ñoom opposition bi nag saa si tembe faaw ñu boole seen doole doon benn yéene kaay bi daal di koy nataal ak Ousmane Sonko Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall Bougane Gueye Dany Malick Gakou ak Thierno Alassane Sall yéene kaay bi ne mën nañ muus boole seen doole de buñ ko deful moom président Macky Sall daal di leen caxat-caxatee critique yéene kaay ne ma loo ci manti dégg it Karim a ngi ñëw de le quotidien ne ma ne loi amnistie yàgg nag réewum Sénégal ca jamonoy Senghor la woon jaarale ko ci Wade ba ci président Macky Sall tey bés bi la journée ca coowal Mamadou Diala ca coowal maître Sey la ba ci tey coowal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall dëgg amnistie Sénégal yàgg na ak moom l'info yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall li ci boppam neexut a génnee de yoonu 2024 mi ngi ci daal dinay brouillé nag piste yi kenn xamul candidat lay doon wala déet Ngouda Mboup enseignant chercheur ci droit public ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci biir turbine yéene kaay daal di may xamal ne ay loi amnistie nag mën na am ci biiram ay mbir yoo xam ne dañ koy làq-làqal la président Macky Sall mbëbët ci amnistie bii gars yi mënuñu koo xam ndax nag la ko tax a def politique dong moom moo ko laal président Macky Sall gannaaw amnistie bii dina leen sullil mbóot yoo xam ni mar day taali l'enquête quotidienne dina génnee ay feem de ci wàllu politique soxorante gi waaye tam dëgg-dëgg lan mooy politique la nar a wane ci réewum Sénégal libéraux yi ñoom dañoo xaajaloo saa si tembe ci digg bi ñii naan Karim nañ ko amnistie ñeneen naan deful dara Nafissatou Diallo ne Karim Meïssa Wade deful dara lu toll ci fukk ak ñeent ciy décision xamle nañ ni Karim deful dara yéene kaay bi ne ma Khalifa Babacar Sall moom mësta yee yàbbi ci coow li daanaka dafa mel ni safu ko sax bu leen fàtte ni jurisprudence bu conseil constitutionnel mi ngi ci waaye bu nu amnistie jéggal Khalifa Babacar Sall lan mooy doon ëllëgu Barthélémy
Barthélémy Dias waaye tam bu Ousmane Sonko Walf Quotidien ne saa si tembe day fi gém bi tollu moom président Macky Sall nag moo ko jiite moom mooy xool fam ko neexee mu teg ko kan lay neex mu daal di bokk neexul kenn du bokk yéene kaay bi dama mi ngi gën a ber Ousmane Sonko ak Mimi Touré Tribune yéene kaay ne ma di xàll yoonu ñetteel bi mandat Sud Quotidien ne xanaa kay muy brouiller piste ñetteel bi mandat bi ndax nag projet bu amnistie bu Karim ak Khalifa gii daanaka président Macky Sall daf ci bëgg a jaxase xel yi waxtu woowu moom président Macky Sall mi ngi tàggat xeluk nag junni ak fanweer ak benn animateur polyvalent waaye tam ay bénévole ñoo xam ne musuñu am diplôme ci réewum Sénégal moom président Macky Sall tàggat na leen diggante 2021 ak 2022 daal dina leen di jébbal seenu diplôme ni ki démb ci teewaayu Amadou Ba waaye tam Maïmouna Sissoko Khouma mi nga xam ne moo jiite agence bu case des tout-petits yéene kaay bi ne ma animateur polyvalent bénévole yooyee léegi am nañu seeni lijaasa mën a bokk nag ci ñuy ut xëy ci réew mi gannaaw tàggat gi nga xam ne nag tàggat nañ leen ko libération yéene kaay daal di may xamal ne Kaliphone day mujj na ca kaso ba altine lañ koy daal di attee ay jege ñaaleem ñi nga xam ne Kaliphone ci boppam dàqul amal grève de la faim parquet bi daal di nay sàkku yéene kaay bi ne ma ñu daal di téye Adji Thiara Diaw mi nga xam ne dafa jiiñoon Kaliphone viol te dara amu ca ak lu mën a am mbokk yi nan yendoog jàmm te nekk ci jàmm